nee na. sa bësëg ba nekkoon fene Fass Mbao xaw ma Kër Mbaye Fall. 8h la ñëw te 8h10 la war a génn. dégguma de. joo nee na. Kër Mbaye Fall bu nekk Kër Mbaye Fall. waaw 8h nga war a ñëw. 8h30 gisoo ko da ngaa war a génn. donc war a jëlee war a sax xaar ay 8h yi muy ñëw. il faut que ñu jug quoi il faut que ñu jug. dañoo war a jug quoi dem jëli ko teel a xëy dem jëli ko. loolu nag ñu bari nag commencé kii. non non affaire bi du loolu mais boo koy jëlee dafa am lu muy àndal. moo di xëy fajar du lundi au vendredi. day xëy di sol dangi. vendredi samedi dimanche nga bëgg ko passer li nga xëyoon ci vendredi lundi ba vendredi. amul sens quoi loolu ma la wax sax loolu yëpp dañu ci ñun xam sa bopp rek. xam sa bopp quoi. en tout cas c'est ça nañ ko tuddee lu ñu war a ut. dama bëggoon wax tuuti tamit ci li nga xam yenn kàddu yi nga xamante ne si voilà ñu bëri rafetlu ko tamit aussi. mooy lu mu wax ci wàllum Quran beeg yooyu noonu ak ñu bëri ak vidéo bi nga xamante ne saa yi defoon na ko ak kii nga xamante ne waa ji. ñu bëri tamit ñu ngi ciy xaw a baal dama jàpp ni rek peut-être dafa juum. voilà te tamit gis naa mu def benn kii parce que man dama ko suivre mooy vidéo bi yëpp laa suivre. vidéo bi yëpp mooy vidéo bi dugal par dimanche dama koy suivre. ma yàgg naa kaa toog mais dama jàpp que ni mu am na toog ñu doon waxee ak sa façon de parler ak ni mu waxee noonu. ñu bëri loolu lañ doon kii nañ ko doon am na ñenn yéen yoo xamante ni si ay kilifa diine lañ ñi ay kii lañ ay sëriñ lañ yooyu noonu ñu ngi ciy wax yeneen wax yi mais dama jàpp que ni après rek voilà dina rectifier li mu waxoon. te aussi am na benn wax bu mu waxoon aussi ni. gis nañ bu gën a jàng xam ak téere bu gën a kawe. doon buuji mat. ay façon de parler la xaw na dis wax ji xaw na dis. xaw na dëgër mais dañoo war a xam que yàlla wàccewuñ si dëkk si àdduna bi rek pour ñu xaalis kese. gis nga koo xam ne laa fi wax. dana fexe. dama njëkk a wax dama bëggoon daal tuuti parce que yàlla bu ñuy wàcc si kaw suuf def nañ dama bind nit ak jinne lu ñu jàpp. ba maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'budun loolu la wax damaa bind nit ak jiite lu dul ñu jaamu te si biir jaamu yàlla boobu la pour xaalis si biir jaamu yàlla boobu la boobu. mais teewul nag nit ki ñëw dafa jàng alxuraan war na mokkal bible beeg forcément dafa war a kii. wala dafa jàng lii wala dafa def ci dafa am diplôme yi forcément dafa war a réussir non non am ci loxo yàlla la nekk. nit ki ba ngay judd ba ngay nekk toq deret mën yiw nekk toq deret ba nga commencé sa biir yaay yàlla ci lay bind li nga war a am sa àddina. jour bi ngay dund jour yi nga war a dund ci kaw suuf li nga war a am li nga war a ñàkk lépp li nga war a dund ñu neex bi bànneex yëpp bind na ko sa biir yaay avant ngaa ñëw ci kaw suuf. que am na yenn wax yoo xam te ne si damay jàpp que ni rek voilà c'est la première fois peut-être moom ci li may gën a dégg mu def erreur bu ñu ko def mais nag erreur la moom wax dëgg yàlla parce que nit bu nekk nii la ba dama jàpp que ni moom nag du waxee woon pour leen mais dafa waxoon juste pour conscientiser la loolu moo nekk objectif am loolu laa jàpp parce que man dama ko suivre voilà wax ma juste pour défendre ko mais man wax ji ma sax am na yoo xam ne bari ànduma ci très sincèrement ànduma ci mais nag xam naa dafa juumoon rek voilà te loolu liggéey déglu fu ñu tëjee noonu sax man li ma ci wax mooy lan Sénégalais yi ngir yàlla nañ bàyyi nit ki buy wax daan wax chaque jour lu baax daan def chaque jour lu baax xëy un beau jour wax dara rek ñun ñëpp bëgg ko daal. waaw si nañ bàyyi loolu. nañ bàyyi loolu parce que jour ku nekk gis na ay vidéo ñu daan def xam solo nañ bàyyi loolu premièrement di waxaat foofu jour dafa juum. ñëpp ci compatir quoi dafa juum mais personne n'est complet en fait. dëgg la kenn complété wul fii nii amul complet li nga wax fii sànq nii yàlla nee na bi du ma dugg di fekk ne bi ñu jaamu est-ce que jour xam ne loolu noonu c'est comprendre bu baax mais juste fi ñu ko doon jëlee moom mooy lan dañu xool contexte yi aussi waa daf ci baax dafa juum mais dafa juum ci lan doon xëy na bëgg a defar ba far juum la. dañ ko faire revenir à la raison mais ay jug nañ dem désabonné nañ dem def lii. voilà kon fan dañuy xaw a découragé loolu. nañ bàyyi bu ñu fekkee luñ ko daan def lu baax à chaque fois mu xëy juum nañ ñu ko saa waay kat lii nga def nii juum na quoi. donc xel effacé lii nga def lii wala nga def lii nga. nit la rek parce que nit la quoi te ñëpp complet wu mënul maîtriser lépp c'est impossible. personne ne maîtrise tout parfois ñun suñu vidéo bu ñuy defee day dugg sax di commentaire. c'est ça quoi. dafa nekk loo xamante ni si juum na ci gëm-gëmam parce que ku gis que ni mbir yooyu mu dugg sax dafa xaw a sensible ba pare fi mu ci dugg xëy na fi dugg ci loolu même sànq personne ne maîtrise tout maîtrise affaire yi parce que des fois dañuy jàng en philosophie ñu ne la religion dogme la loo xamante ni si bul xalaat la jàng ko taxul nga réussir maîtriser bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën ci moom la alxuraan bi muy wax noonu wàcc
pourtant du dugul ci recherche yi su woon bañ koy wax. yooyu daf fi amoon donc yooyu yëpp xëy na nekkul lu mu bàyyi xel bi muy wax aussi. parce que il motul bi muy wax xëy na li nga def sa vidéo pare toog jàngat ko mais noo jàngat ci point yi ba pare doo génn c'est ça le problème. mais tamit dañ koy masawu aussi parce que dafa mel ni ñëpp xëy na bëgg a jóg dal la comme ça ñu ne su jubte boo def donc en tout cas juum na ñun tam dañuy taxaw ne ko Jo dafa juum na aussi ci ay waxam parce que xam nga la moo tax ñun dañ ko war a jàppee lu juum musul wax lu ñaaw quoi. musul wax lu taw dañ koy encouragé parce que am nañu yu bari ñi nga xamante ni. musul dépassé lenn loo xamante ni ñuy jëriñ jeunesse bi. c'est ça quoi. ñu ngi def ay évocative ñàkk fayda donc moom bu defee ba juum ci nag. waaw kay dañ ko jégal dañu jàpp ne contexte bi moom dafa juum te moom def na communiqué que ni moom incha allah dina leeral. ça quoi voilà kon dañ jàpp ni que ni leen dafa mën leeral nañ jàpp ni juum na parce que comme genre mel na moom bu fi amoon yeneen chaîne YouTube yi def comme yi def yooyu saa waay kon boobaa bi ñu dafa tàgg quoi jeex na voilà comme jeunesse bi kenn am ko ni influencé sur parce que moom ñu bëri defar na ay vues ñu bëri parce que da ngay lire ay commentaires man bu koy man ne ko man su ma nekk di liggéey guddi gi defar samay conception ay kii yom laay déglu parfois damay lire ay commentaires dama jël sama temps di lire commentaires yi mu ne ko yaa tax ma mel nii yaa tax ma mel nii maa tax ma mel nii loolu yëpp dañ ko war a sóoraale te aussi am na ànd benn communauté boo xamante ni au moins ñu koy bàyyi xel kon dafa jot que ni ñu kii ko ñu corrigé ko rek parce que nit la day jub. c'est ça day jub voilà donc gars yi c'est ça. di ko encouragé di ko masawu di ko wax que ni il faut continuer. mais di métti yenn erreurs yi aussi. daf ci daal di baax donc saa waay temps bi jël bëri na tey. voilà dégg ngeen gars yi ñu tàkk jub. waaw gis nga de daanaka waxtaan nag am na solo lool. high level la nekkoon quoi. waaw gis nga de. niveau bu kawe. nekkul noonu fenn dañu doon taxalal nii rek. niveau bu kawe bi quoi. voilà gars yi xam naa ni ñu koy defee saa su ne chaque samedi incha allah à partir de 21h fii si seen chaîne YouTube moo xam sama chaîne YouTube wala seen chaîne YouTube yow. ñoom la quoi ñu ko moom seen chaîne YouTube ci seen chaîne YouTube Aliou Vision TV saa su ne dañu koy def ñu toog incha allah waxtaanee lépp loo xamante ni dafay jëriñ la jeunesse sénégalaise di nuyu ñi nga xamante ni mooy sama waa groupe Visionnaires en Action ñooñu tamit nekk ñoo xamante ni si wax dëgg yàlla dañuy jàpp ci liggéey bu baax a baax. ak yi ngeen xamante ni si mooy ñi nga xamante ne mooy sous-marin. sous-marin yi nga xamante ni si mooy seetaan te luñ commentaire rek ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal te di leen wax que ni boo leen bëggee participer ci groupe bi nga xamante ni mooy Visionnaires en Action premier lien bi ngeen di jot ci description wala ci commentaire yi boo leen ko bësee rek incha allah da ngeen mën a dem ci groupe bi bu ko defee ngeen di bind seen ay seen ay question boobaa ñun ñu toogee fi incha allah dinañ répondre questions yi benn par benn yëpp yoo xamante ni si bëgg ngeen koo xam ci wàllum informatique wala mu nekk ak wàllum infographie ak lu mu mënti doon lépp loo xamante ni si daal am ngeen ci ay questions pour mën cee jëriñ ci seen morom sénégalais ak jëriñ ci seen morom laa jëlee sénégalais di leen jox kon di jëlee ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. merci beaucoup Aliou Vision jaajëfal la bu baax a baax amoon mbégte contentement bokk ak yow li nga xamante ne moom moo di waxtaan bu neex bi macha allah di ñaan tamit lépp lu ci wax mu nekk erreur ñu jégalu parce que damay wax nañ ba pare daan nañ ay pédale yoo xamante ne si xamuñu quoi maîtrise pas donc ñu noonu di jégalu ay ndaw la yoo xamante ni si jàpp ni lu ñu am as néew war nañ ko mën a duñ sax jàngale mais partagé quoi ngeen jox ñu jox leen c'est juste ça quoi léegi bi ngi noonu lii moo nekkoon concept bi waxtaanee li nga xamante ni moom moo di mbir yi lu ñeel ndaw ñi rawatina askan bu Sénégal en tout cas de manière générale lu ñu yeete lu lay jëlee niveau A yóbbu la niveau B jëlee la niveau B C jëlee la C yóbbu la D ba E donc dama yow ba Z day loolu ñu xaw ma day lan noonu ma di wax yooyu quoi donc c'était ça quoi pour aujourd'hui li nga andi doon tey mu nekk voix de la jeunesse